xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Touba ginnaaw boo xamee ni yaayam daan nay dem Dubaï ab étudiant daan nay def mbir mu doy waar te yéeme lool buñ sukkandikoo ci l'Observateur mu joxe information bi arrestation Emou Dieng di ab étudiant en deuxième année de droit ay atam toll ci ñaar fukki at ak ñett moom mii day loolu yi ci la ñuy waxtaanee ci Touba Ndamatou. moom jeune homme bii ñu ngi ko génn ni dafa dérobé les bijoux de sa propre mère ND Esmeng di ab transitaire femme d'affaires boo xam ne daan nañ koy xam lool ci ñi nga xam ne nag moo di dëkk bu sell bii di Touba. ci loolu yi mbir mi éclaté le 12 mai bu ñu sukkandikoo ci journal bi jamono boo xamee ni yaayam daan na jóge ci ab voyage d'affaires bu mu doon amal ca Dubaï femme d'affaires bi daan nay gis ni nag daal li nga xam ne moo di ay boîte yi defoon ay bijoux dafa daal disparaître loolu yi toll ci 7 millions de francs CFA. bu ñu sukkandikoo ci même source ba tey nag ginnaaw recherche yi nga xam ne daan nañ koy def la mère célibataire mu toll ci 7 millions de francs CFA ginnaaw même source ba tey ay recherche yu ñuy def moom mère bii nga xam ni ab célibataire la daan nay dajale juróom-benni doomam ngir jéem a nag élucider mystérieux vol boobee mais ab détail daan nay attirer attention am doomam bi nga xam ni moom mooy doomam bi gën a ndaw di Emou Dieng gisu ko woon ci loolu yi ñu koy woo mënuñu ko jot malgré appel yu bari yi nga xam ne doon nañ ko jéem a jot. Flairant le pire, la famille entreprendre des recherches jusque tard dans la nuit sans succès. ND Esmeng ci la déposé ñaari plainte, l'un pour signaler la disparition de son fils, l'autre contre X pour vol de ses bijoux maanaam benn bi kon mu daal di signalé ñàkk gi nga xam ñàkk na ko gis doomam benn bi di ab plainte boo xam daan na koy def contre X ngir bijoux yi nga xam daan nañ koy sàcc. enquête bi nag daan na jël ab tournant bu yees ginnaaw ab réquisition téléphonique ginnaaw ñaari fan bu ñu amul benn piste le téléphone de l'étudiant est finalement localisé ci fi nga xam ni moo di Mbour alerté par leurs collègues de Touba les policiers de Saly ginnaaw ba daan nañu interpellé xale bu góor boobee ci ab hôtel de luxe quotidien bu groupe Futurs Médias boobee nag daal di xam ne ni le jeune homme a été retrouvé joint les petits princes en compagnie de sa petite amie de 19 ans di ab étudiante sénégalo-cap-verdienne. Les enquêteurs ci boobu nag daal daan nañu découvrir autour du couple des vêtements de luxe, des smartphones de dernière génération, des montres de valeur ainsi que des liasses de billets en euros. Face aux policiers nag poursuivre le titre de GFM Emou Dieng daan nay nangu ni moom moo def lu ni mel daan nay xam ne nag daal jaay na bijoux yi ci lu toll ci 3 millions 200 mille francs CFA waaye nag révélé wul identité wala adresse ki nga xam ni moom la ko jaay mais hors de cause sa compagne a été libérée. Quant à l'étudiant, alors qu'un peu plus d'1 million en petite coupure a été retrouvé à sa possession, il a été transféré à Touba, déterminé à aller jusqu'au bout de la procédure. Sa mère a décidé de maintenir sa plainte. L'étudiant devrait être déféré au parquet de Diourbel ce lundi bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ni moo di l'Observateur ginnaaw bi nga xam ne ni yaayam ci boppam nag dafa dëggal ni dafay wéy di bàyyi plainte boobee. mu nekk kon mbir mu yéeme te doy waar lool daal di xew ci dëkk bu sell bi nga xam ni moo di Touba di ñaan ngeen abonné activer la cloche de notification te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.